muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru góorgóorlu amee ci ngërëm ne leen ci rek ànd ak yar ak teg te dal ndawul Touba daal yar ak teggin ndawul Touba yar ak teggin concours bu ne man nga caa dem sooy waaye concours ndawul Touba alxuraan xasida yar ak teggin loolu li seen Muntaxa mii rek war na noo dox misaal ci ndaw ñëpp gën a góorgóorlu ñu doon ñun delluwaay yi ak royukaay yi ci melokaani biir yëpp kon góorgóorlu ci baax a baax adduna bi jaxasoo na coow yi bari na surtout ci réseaux sociaux yi waaye daal ku ne la kilifa xam mu jaar maa ngi nuyu sa waajur moom taalibe seen Cheikh Lo Ngabou la seen Cheikh Lo Ngabou moom ku xamoon ay discours am da nga xam ak dëggu Baye Ndiaga da nga xam seen Cheikh Lo kan la doonoon ci dëggu ak melokaanam sama waajur la sama maam la seen Cheikh Lo sama lépp la ndax ci keppaaram laa yaroo muy seen Cheikh Lo Ngabou fii ci marché kon yàlla na yàlla gën a doon ay leeram ngeen baal ma sëñ muy Cheikh Abdou Lahad waaye bi mu feeñee jamono it sëriñ bi dafa wax ne fekkul ci jamono ku ko gën it fekku ko jamono kon loolu tegtale na melaw Cheikh Abdou Lahad mu nekk koo xam ne it sëñ bi da cee waxoon ne am naa ci moom yaakaar te sëriñ Tuubaa nee na sama yaakaar du tas waaye yaakaar yi ku ma yaakaar yi du tas ndax rajaa uman bi ta'allaqa yura wa haqqaqat wa ma yasuura yura rajaa uman yuhibbuni wa haqqa inda alladi li amali yuhaqqa ginnaaw yaakaaram du tas yaakaar yi ku ko yaakaar du tas moo waxoon am naa ci yaakaar Cheikh Abdou Lahad moo tax bi ko Cheikh Abdoulahi Jaxate di tagg dana Cheikh Abdou Lahad taqdimuhu jamula واختصه الله بالفضل الذي كمل فخر المريدين من أفضى دماثة لآل والد ومعه مكسدا كاف عزيز كريم دام ينعسنا لم يغنه مغنم عنا وما فشلا بوبل جود يغيث المرء سبحا ما نال ما رام من يبغي له مثلا من Sëñ Lahad ak jiitoom lu rafet la te yàlla jagleel na ko ngëneel yu mat nee na mooy sagub murid yi Cheikh Abdou Lahad di seen puukari mooy ku sacrifice dundam gépp jeexal ko ci njabootu Serigne Touba nekkoon ku doy nekkoon ku tedd dal dina xàmmiwul ku woomat ak ku ñàkk doomu aadama ci boppam la Cheikh Abdou Lahad fonkoon mu ne ci waamewu nga ne di wattu juut ci waamewu tax yaxiidul mar'a su naxaa day xett leen nit ki fu ci bàyyi ko waaye maaraama maa naa la man yabqi lahu masala maa naa la maa raama man yabqi lahu masala kii wër nag ku mel ni Cheikh Abdou Lahad nee na lu gis ku mel ni Sëñ Abdou Lahad mu ne Sëñ Abdou Lahad mooy koo xam ne yumnaahu baxru nada yusraahu sayfu rada yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amala nee na nday jorum Sëñ Abdou Lahad géeju tab la ak càmmoñam di jees soppe bu ñëw laaj mu jox la waaye ku def noonu mu dàpp ci càmmoñ ba te mooy jees mu ne yutaabi'ul mar daa amdin wa yasfa an bi xalatin wala yubaali billadi jahila mu ne képp ku def dara tay ko Cheikh Abdou Lahad topp la ku juum mu jéggal la ku ko réere du la faale na ko yaa ni'matallah fi l-aafaaqi jumlatiha yaa man ka fi'lika lil ihsaani ma fu'ila yaay xéewalu yàlla ci gox yépp yow Cheikh Abdou Lahad sa jëf ci jëkk ak mat kenn mës a jëf-jëf ju mel noonu waaye bi rafi amatasin uxlifa daa amanin yaa man yaziidu wa yaa man yanqusal ajala loolu nag mbirum biir la yaay dolli ab dig yaa ko yokk loolu am na lu xew lu tax wax ko loola moom Cheikh Abdou Lahad waaye it mu ne ko ut anta min jannatin taaman xalaawatuhu an satka taaman li ma qad kaana qabla xalaa ñamu àjjana la Serigne Touba
teg ci tenn Cheikh Abdou Lahad na ko ma musal leen moom Cheikh Abdoulaye Jaxate ñamu àjjana bala ngeen a dem ëllëg mu ne lu tem-temi la lu neex waaye mu ne Cheikh Abdoulaye nag ñamu àjjana woowu mu maroon ci tenn moo ko daan fàttaloo beneen ñam bu mas a mus duutu ko sax dara ndax lam njëkk a mus tamit ñamu àjjana ut'imta min jannatin ta'man halawatuhu muy ñamu àjjana woo fàtte woonan la lépp ñam woo xam ne mas nga koo mus ndax ñam ma nga njëkk a mus tamit ñamu àjjana am keneen ku ne koy Cheikh Lahad fa ka annama bambal qadimu haqiqatan aada shaqsan ismuhu Abdul Ahad dafa mel ni Sëñ Tuubaa dellu si waat jamono soppiku ci aw meloom tudd Abdul Ahad ndax melow yi Sëñ Abdul Ahad amoon muy borom taxawaay bu rëy di koo xam ne ku mu bokkal lislaam naw nga ko weg nga ko ngir aw fitam njàmbaaram xam-xamam ak dëggoom ak yitteem di kaw Cheikh Abdou Lahad fexe ba jëlee complexe ci nun léegi la gaa yi tàmbali di ñàkk fayda rek waaye ab murid du complexé gis nga Cheikh Abdou Lahad li mu incarné am na mbubb moo xam ne boo ko solee bàyyi laat dañuy wax pourtant day da nga gis koo xam day créer markam imposé ko fay ci alal rien que rek ngir loolu jàll waaye gis nga Cheikh Abdou Lahad bu waxee nga dégg kàddoom xam ki mu doon waaye dafay insister toujours ci nekk gi mu nekk nit ku ñuul waaye nekk murid nekk sénégalais boo xam ne citoyen modèle waxtu nekk da koy wane ci biir ab taxawaayam moom Cheikh Abdou Lahad looloo tax ñu bokkaloon lislaam bépp waggal ko bëgg ko jox ko cër doy na ci ñetti bayit ngi nii xasida la gu gudd waaye marsi la boo xam ne Alaaji Abdou Si Dabakh xalif général Tidiane moo ko defoon bi Cheikh Abdou Lahad wàcce loolu rek doy na aw kañ doy na it aw tag dana ko abghayta ba'daka madahan aylama al-ulama ya ajwad an-naasi turran mufrad al-alami abghayta ba'daka madahan aylama al-ulama ya ajwad an-naasi turran mufrad al-alami فكم فقير كئيب حل ساءتكم وآب يشكركم كم وكم شيئتم كلما قد كان منهدما من بعد والدكم يا صافي الزيام loolu doy na aw tagg ci Cheikh Abdou Lahad loolu la ko Alaaji Abdou Si gàcce galaama bàyyi nga aw tagg sa ginnaaw bari waa na ko ñàkk ñëw sa kër wàcc fa yow buy dellu day sant ak a bari fa kam wa kami bari na lool شيئتم كلما قد كان منهدما من بعد والدكم يا صافي الزيام lu màbboon sa ginnaaw bàyyi yaa ko tabaxaat yow Cheikh Abdou Lahad borom jikko yu mat kooku moo nu jàngaloon li ñuy jàppe Serigne Touba moo nu waxoon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Sëñ Touba lañ koy Sëñ Touba yi way juróom mu jaay léppam jëndee ko Serigne Touba jox naa la sama lépp la wax Serigne Touba a'taytuka al-yawma bil inqitaa' kulliyati yaa xaadimal mufaa léppam da koo jox Serigne Touba kon bu ñuy wooteel bis surtout jeunesse bi defe naa ñi nekk ni tàmbali xam jamonoonte Cheikh Abdou Lahad lu mu néew ñenn ñi am na ñoo xam ne tuuti lañ ci fekke waaye dafa dëgëral yoon wi ci pas-pas ak ngor ak jom ak jiite ju kawe kon bu ñu ko dee fàttaliku ñu xam ne position bii la Cheikh Abdou Lahad amee woon fii la Cheikh Abdou Lahad nekkoon mos nga complexité bu war a wax Serigne Touba ndax du ragal ci dëkk aji koy ŋàññ te fii adduna toll képp ku yàlla nattoo ragal ak complexe li la gën a arrangé mooy dee dem baqiya tëdd rek ndax ñi xiixaane bari nañu te amuñu ñoom ci seen bopp aw fit mais il faut que ñu napp la meloo bukki la ñu yor boo doxee romb leen ñu baw daw tafasu la xool foo toll waaye wolof nee na ndaama bu yabee njool ca doxin la ku ñu ne duut baaraam rek am na lu ko waral waaye bu ñu xoolee ci nii seen pas-pas ya duñ dellu ginnaaw kon loolu
mën nañ koo indi ci Cheikh Abdou Lahad yemalewuloon Serigne Touba ak dara Serigne Touba la defoon muy léppam daan yor kurusam di wax jërëjëf Serigne Touba lépp lu ko gaari mu tudd ci Serigne Touba kon loolu ndaw ñi war nañ ko xool ba ci topp nga xam ne ci laay wàccee sama kaddu mooy def ci am ku ci fàttaliku di ko rendre hommage muy Moustapha Mbaye bi ñu mujjee gisante maa ko jëlee waale Mbuur man bi ma mujjee gisee ak moom waaw kon waaw nee na moo ko fekkee waaw maa ko jëlee waale Mbuur ci sama oto nuy waxtaan baag si Touba booba laa ko mujjee gis ba yàlla dogal li mu dogal waaye ñii ñuy tuddee ay ñuy TikTok ak ñii ñuy tuddee ñuy Snap il faut que ngeen xool ci Moustapha moomu dara nekku fi de mais benn vidéo booy dégg ca lu ñaaw amut luy reeloo nit luy tax nit dellu siwaat rek moo ci nekk loolu nag ginnaaw yéen ñi di ay ndaw yéen a dem ba di ko fàttaliku daan ànd ak moom te moom day bu ma saa yëkkati xasiida nga yëg ne xasiida la yëkkati man li may seere ci moom man naa ko seere ndax dund naa ko moom lu yàgg ay situation yu bari ma xam ko ci moom muy nit ku baax nit ku am yitte nit ku woyof nit ku mën a farce koo xam ne ku yaatu la xale bu ndaw mën na koo fanaanal béréb baa mu yendal ko moom Moustapha loolu nag mooy jikko ju baax tey jii bu demee bañ di ko fàttaliku jël bis bu ñuy sant Serigne Touba di ci delloo ju ko Cheikh Abdou Lahad di ko ci rendre hommage loolu mooy wane ne lam doon wax démb ak lam doon def ñaawut kon ñi ne ci jumtukaay yooyu di ko def bu ñu jàpp ne rek star la star mooy lan lay signifier luy star ku ñëpp xam amul ku am lépp amul ku moom lépp amul loo bari la romb kër googu moomut loo bari la romb oto boobu moomut loo bari jigéen romb ku dul sa soxna loolu kenn dajul yàlla rek mooy kii daj lépp waaye bëgg ay vie bu mu tax ngay wax joo xam ne boo fi bàyyi ko bu ëllëgee ñu jël la sa njaboot ne fi ñu ne sa bàyyi nii la meloon day sa doom bu jàngee ba am niveau intellectuel day xam ne yow day xam ne bàyyam moom ku suufee dimension la woon rek te léegi li des ci àdduna ak kees a ngi nii kees gii di portable kees a ngi nii goo xam ne ku ci xës tab bi li des ci àdduna duutoo génn ku ci tab bi àdduna lay gën a avancé duutoo génn kon na nga xam yow li ngay wax lu mu doon xew na xaw ma lu ko andi mais xew na muy TikTok ak Snap ak nangam xew na mais nit ki mën na cee liggéey def ci lu baax maa ngi gis xumba mi léegi mu ne man xumba maa ko wax wala mu ne góor day wëndeelu dëkk sàngam na c'est bon mais saaga moo baaxul saaga ak wane lu ñaaw amul benn njariñ ak di fecc nag nekk di fecc ak ñaareel bi maa ngi gën a insister yi ñu dëkk Touba ku dëkk Touba yemoo ku dëkk feneen bari na kuy dem di dëkki Touba te xàmmeewul zahir sa ak baatin ba ngir ku fa jaamu yàlla ful sa may ya waaye ku fa mooy yàlla ful sa mooy ya kok Touba moom bu waxee dañuy xam ne Touba la dëkk bu jëfee ñu xam ne Touba la dëkk kon ni Moustapha Mbaye meloon mbooleem ku ne ci loolu de ko mais man ngay reetaan loo nit ñi saay siid yi muy les wahhabistes et les salafistes ñooñu moom attaqué leen mais attaqué leen wàññiwul dara parce que ay saay yuy làqatu da caa nekk ñooñu moom la sëñ Touba waxoon ne ba muy sànni Musaylimatul Kaddaab di wax na dal Musaylimatul Kaddaab ina jaaraa Musaylima torox na ba muy jéem a def yonent bi moroom taxaw na ci digg mbooloo def nangam xas ko ba ñu ne sëñ bi sa xalima gi de daawul yàbbi lu mel nii dafa wax ne ku nunguwul nii sama waa ji mel Rasulullah doo xam sama teggi ni xalima kon ku nunguwul dayeb sëñ Touba ak ki sëñ Touba doon moom man ngaa bañ a xam teggi ni kiy wax waaye nga wodd ko bàyyi ko xel bu baax bàyyi wax ju ñaaw ji mën ngeen ci liggéey yéen a ngi ci ñi ci bari ñu ngi leen ciy xam
te lu waay wax nga di ko contrôler parce que maa ngi gis lii ñuy tudde waar mooy fen nga rek waar moom mooy fen nga rek ndax da ngay signaler gauche ñu di la xaar nga jàdd droite ah dana taw suba mu am weer tawut ah li nga waxoon lu mu doon di way daan diw ka waroon a daan nu daan ko ah lu xew élection yi du am mu am lu xew coupe bi di ñëw mu ñëw lu xew kon bëgg ay ku la gis ak te bu ëllëgee dañ koy teg say doom ne kii mooy sa baay am na année boo xam ne lii moo waroon am sa baay waxoon lii amul lii moo am moo xam ne baayam ku wax ko du am nañ sóoraale nit ñi seen njaboot gi ñëw ëllëg ku topp lii rek sama xol sedd na gaa yi bëgg naa ci yow ak maa ngi topp sa TikTok ak maa ngi kontaan ci abonné yi mais il faut réfléchir nit day expérience ci li muy def loolu nag ku xool Moustapha da daan dem fekk am mbër mu song ko wan ne maa mu am na ma combat mais loolu da ngay reetaan wala mu ne ah nangam de ak yooyoo am na ci ndeysaan nga gis loolu nit ki reetaan ca yëf yi de ak yooyoo am na wala màggal gi nangam wala yooyu wax yu am solo la Moustapha Mbaye daan wax te benn dérapage amu ci yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na yàlla teg loxo ci njabootam Abdou Lahad def nga lu rafet yow it def nga lu baax ndax ku ne xamoon na sa diggante ak Moustapha Mbaye kon jëf nga jëf ju rafet yàlla na la yàlla fay yàlla na yàlla dëgëral yàlla na yàlla dolli xéewal yi te taxawu leen ngeen baal maq dama mënul ñàkk a ñëw fekke si jataay bi ndax ñii ne ci yëf yii dogguma la dafa mel ne da ngaa bëgg a bàyyi junni ñëw na li nga wax ci mbay safar dama koy témoin waaye balaa booba ko ngir sëñ Tuuba tant bii ku ñàkk xaalis ñëw sëñ Tuuba defal na ñëpp jox ma fukki junni laa bëgg man ñi wax moo kenn ruubee fukki junni téelu ko ñaar téeméer ñaari junni ñëw na si am na ñëw na si ma defar téeméer jàngati xis day jóg leen daal ci yéen ñi féete Touba ndaw taalibe sëñ bi na moytu ay saaga surtout ngay biñ di tudd sëñ bi noppi di saaga wala nit saaga la nga tudd ko ci kaw loolu weer sa bopp rek la dama doon wax ne mas na ko wax ci benn vidéo bu yàgg ne am na ñooñ doo leen wax ca kaw da ngay bàyyi ba ñu wax lu jar ca suuf nga jël leen ca suuf bu boobaa nag loo yor ci conteneur loola nga ko wàcc ca moom waaye kaw gi moom mat nay bàyyi xel bu baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.